lii nga xamante ni moo xew ci réew mi te waa réew mi li ci ëpp di ko naqarlu man day gën a luma te ànduma ci it ci bu leer ndax kenn jox dañ koo dénk rek loo xamante ni nag bañ la koy dénk lu ne xew na fi te kam ko jële nii muy doxe su fekkoonte ni ki ko jox biñ ko koy dénk kiñ ko dénkoon mu di ko jël di ko jox noonu la doxe woon ak moom fii mu agsi du fi agsi te ay yaakaar ñoo daje dénk ko jox dafa mel ni nag lu yëf yi lu moom la te fekk moomu ko luñ ko dénk la lépp luñ la dénk nag yàlla lépp lu mu la jox bis dana ñëw mu nocc ci ay nit la koy jaarale ci ay nit la koy jaarale waat am réew des koy waxtaane am na décision yoo xamante ni bala nga koy jël dangaa war a waxtaan ak waa réew ma la dénk nit ñi suñ la dénkee dara nga bëgg caa def genn coppite waxtaane rek waa réew mi ba xam loolu nangu nañ ko wala déet bu dee assemblée bi ñuy wax nii représenté wul waa réew mi loolu ñun ñëpp maase nañ ko xam seen bopp ci lañu nekk te loolu kat gënut te jékkut te jaaduwut te it rafetut dafa mel ni kat kiñ doon xeex mi ngi bëgg a am dëgg ñoom ci seen kaw ndax kooku kat ñëpp dañ doon wax naa nitu fitna la waaye day mel ni fitna ji ñëpp xam nañ fi muy bàyyi koo léegi te loolu mën naa ñàkk lu mënoon a ñàkk la am na ci loo xamante ni séentuwoo ko woon xalaatoo ko woon yàlla tànn la ci fukki million ak lu toftal dénk la yow war ngaa sant yàlla boo ca amoon benn képp am na ñoo xamante ni ku leen embauché donc mu lañ bëgg mu tëleen ticc am na lu raw am na ñoo xamante ni sax waxuma la ku leen embauché waaye xëy amul dépasse képp lañ ñu siiw ñii di xëy ku leen embauché ñii bëgg a doon ab directeur lépp tëleen yàlla jaarale la ci loolu lépp ba def la nga nekk ca bopp ba te loolu lépp mu mënoon la koo xañ bu la yemoo rek yow ci benn képp war ngaa sant nga ni déetawaay mu dolli la ca ñaar nga ni déetawaay nga bëgg ca dolli leneen loolu daal defe naa ni ku am as ngor dëgg te di julli dëgg te xam yàlla dëgg am na ci loo xamante du la ca fekk loolu yi man day ni ko ñëpp di ñu ëpp di ko naqarloo noonu laa koy naqarloo ànduma ci tey ànduma ci ëllëg teyit képp kuy kilifa diine suñu waxee nga ni waa àdduna xamoo li ngay wax man ci li ma jàpp ndax ñooñee ngay wax waa àdduna yow li nga soxla lépp ci ñoom ngay delluwaat bàyyeewoo leen ko sa aajo yëpp loola ci jaaxal ci ñoom ngay dellu bàyyeewoo leen ko te li ñu leen di defal seen àq la te joxuñu leen sax seen àq lépp te réew mi lu ci mën di xew ñoom ñoo jabooti nit ñi nit boo jabootee wóoroo nuppi lépp luy defar war ngaa wax lépp lu yàq war ngaa wax booy wax ci suuf sax ka ngay waxal déggu la te nit ñi di jiixi jaaxa war ngaa wax ca kaw ñëpp xam fi nga féete loolu wàññiwul dara wax dëgg du xar bopp te du wàññi wërsëg dëgg yàlla sunu borom rek moo ko moom benn jaam moomu ko réew mi nag dafa mel ni nii muy doxee dafa mel ni dictature ci la gën a jege ci nun ñuy topp ndax man yu bari dama koy topp ci wàllu biir réew mi ak ci wàllu bitim réew ndax xanaa sax yow boo defee dara ña la dénkoon ne la ànduñu ca war nga leen a may fuñ wanee ni ànduñu ci jàmm ak salaam waaye ku bëgg a wane ne sax lii ànduma ci jàmm ak salaam sax doo ko nangu loolu tegewut fenn réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn mënu koo séddoo tey fi mu ne police yi ay bokki civil dong lañu am gendarme yi ay bokki civil dong lañu am ñoom ñëpp ci suñu biir la ñu nekk mënuñoo teqali ko réew mi ñun ñëpp noo ko bokk séq bu fitna amee ñun ñëpp lay sonal ñun ñëpp it lay gaañ te fitna it baaxut te gis nga lu yàlla dogal loo ko bañ ak loo wiiri ak lu mitti yàlla lim dogal rek mooy am mënoo wax a wax ba di yàlla dogal du am te loolu it lu mat a bàyyi xel la lu mat di daw la tey fi mu nekkat bu fekkee sa xol day tàng sa xol di tàkk ci lii ma yàlla dénk kat diw mee du ca ma sa jot wala yéene ma ko diw mee na nga xam ne yow mii bi mu la koy dénk am na ñooñ bu sañoon doo ci jot mukk te yéenewuñ la ko woon te tëruwut ci yàlla dénk la ko bi mu ko nammee ci yow keneen ku mu ko namm ci moom it faw mu jox ko loola loolu it nañ koy bàyyi xel réew mi it toj ak yàq war nañoo doxee noo xamante ni danañ ko weesu kiñ dénk saa su defee lu jaaduwut nit ñëpp na leen baax ña ànd ak moom na leen ba ñu wane ni ànd nañ ak moom ña àndut ak moom it na leen ba ñoom ñëpp it ñu wane ni ko lii nga def ànduñu ci jàmm ak salaam dañ koy waxtaan wu dëggu wu leer wu set wecc woo xamante ni ñëpp danañ xam ne lii lu dëggu la waaye mbir mi kat soo koy topp di ko xool da ngay dem ba gis ni lii moom kenn mënu laa wax lan lay nuru
ñi xam ak ñi xamut, ñi xàmmee ak ñi xàmmewut, kenn mënu laa wax lu muy nuru. nañ delloo si nag xel yi xam ne yàlla bi mu ko nammee ci moom bari na ñu ko doon bañal te tëlewut yàlla jox ko. keneen kam ko namm ci moom it loo mën di wiiri da nga koy gën a jekkalal dong gën koo defaral dong ba mu gën koo jekk bu gën kaa mën a jot ëllëg te su boobaa nag mën naa yàq lu bari. ndax li may wax fi mu ne dañoo dem ba eenante ci wàllu diine day am waaye eenante ci wàllu politique bi daf cee am te loolu yàqu-yàqu lay jur. en baaxut. nit mën ngeen a bokk ñàkk bokk xalaat ñàkk bokk idéologie waaye bu leen eenante en bii su ko def bu mu doon ci diine bu mu doon ci politique waaye politique bi dangaa dem ba gis ne en daf cee am kii day soxore kii tamit day soxore kee te loolu dara jëru ko. dem nañ ba valeur yi jullit ak valeur yi chrétien ndax christianisme ak jullit ñoo yem rek valeur yi ñuy dàq yëpp jikko la jikko ju rafet la loolu lépp ñi ngi koy ñàkk ci réew mi kàddu donc mu les daal nit mosoo koo garanteel lenn lu may sa kàddu kenn dawut bind kenn dawut signé kenn dawut def dara as gor lu mu la mas a wax moom ngay jàpp doo ca teg dara danga naan dangay daal di mën a dem bu ngeen waxante woon yaa diw nangam da ngay mën a daal dem doxi say soxla ndax da lay wóor ni kii li mu wax du ko tegg waaye buñ demee ba kilifa yi ñooy wax di wàcc nun surga si xawma fuñ jëm nun doo nga xawma fuñ jëm. nanu bokkaat gën a góorgóorlu te bokkaat gën a farlu te bokkaat delloo si suñuy xel kenn ku ci nekk di xool digganteem ak boromam ak it di bàyyi xel way wu rafet lu am njariñ la ci nit nettali bu rafet lu am solo la ci nit nañ koy bokk di bàyyi xel ñun ñëpp di góorgóorlu di farlu réew mi lépp luy defar ñu di ko wax di ko jëf di ko melawoo ndax ñun ñëpp noo ko séq kenn mënu fay jóge di dem fenn dégg naa ku ñaan dafa xotti nationalité mag da koy taal ak bul xotti sa nationalité bul ko taal man kenn nit du ma ko jaral ci kaw suuf réew mi réew doo fa juddoo sa ndey juddoo fa sa baay juddoo fa la nga am lépp ne fa nit wax képp tax nga naan damay xotti sama nationalité du ma ko def tey du ma ko def ëllëg damay téye sama carte boo liggéey bu fu ma ko war a faje ma dem faje ko foofa loolu mooy li am solo bu kenn yàq bu kenn toj bu kenn taal bu kenn def dara mbir mi moom kenn ku ci nekk xam nga la koy saafara kenn du fi toog ila ajalin musamman ku mu doon danga fi xëy gental adduna mbaa nga xëy gont wala nga xëy dem yaar yi rek a fi nekk kenn ku ci nekk téyel saw carte saa suñ ca àggee ku dal sam xel nga jox ko bul werante bul toj bul taal bul def dara ndax li ñuy taal ak yàq lépp réew mee ko moom kenn moomu noo ciy sonnaat doom waaw waaye nag ñi jiite it tey def lu nit ñi àndut nit nañu bàyyi nit ñi ñuy manifester ci jàmm ak salaam seenu naqar wañu am mu jeex ñu xàll leen yoon danañ ca mën a aw wane la leen naqari buñ ko jeexalee ku ne dellu ci sa kër nga yow ma ñuy waxalit nga bàyyi ca la ñuy def seen sa xel xam ne lii ma def kat nangam te bañ di def it di teg ci sa bakkan rek waaye mbir mi moom li mu gën a nuru te ku ko dégg it xam ne sax loolu la mbirum bakkan képp la du leneen akuk xër aku kañaan te loolu nag dara jëru ko ci ab jullit ab yéefar sax du ko def pour ab jullit sax du ko def ñun ñëpp nañu góorgóor di yéenante jàmm di ko waxalante di ko jëflante waaye lii moom du dem ci diw donte lépp day yàqu it na yàqu waaye du dem ci diw déedéet yàlla moom bu diw mu ne lam ca na mu noppi na ca te kenn muntatee loola dem ca moom kum ko nëmmut ceew it bu ñëpp maase woon bëggal ko koy du tax mu mën caa yegg kon nag ñun ñëpp nañu bokk di gën a góorgóorlu di woote jàmm di wax jàmm te yow te di ko fitna ako ay fitna ako ay baaxut topp sa bakkan wala topp sa bànneex comme ci man di doon ak wet bu mën di féete ba andi fitna am na ci foofu day bu fa yeggee danga ne siiw la nga waxoon mbaa la nga defoon ba fitna joojee tàkk nga delloo ko ci sa biir parce que boobaa gënant la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu